jaa ngeen jëf mbokk yi si ànd bi ak xibaaru Rewmi TV ñoo ngi leen jaajëfal si ànd bi ak ñun tey saako ngeen wéy di abonné ngir ngeen di am lépp lu fi tukkee si ay xibaar yu wéttu wóor si kalaamay kocc léegi nag daal dina leer naññ buñ sukkandikoo si di topp bokk si parti bi la di Pastef moom nag daal dina xam ne léegi rek ne daal ki la di Bassirou Diomaye Faye moom mooy nekk seen candidat te nag ni ko suba incha allah si altine bi dañuy tàmbali li nga xamante ni moo di wàllum parrainage yi daal di wàcc ci terrain bi nekk nag information boo xamante ni sànq rek lañu ko daal di génnee waaye tamit si fàttali xam ngeen ni boobu ba léegi depuis 16 heures ñoo ngi xaar benn déclaration boo xamante ni président Ousmane Sonko moo ko doon def waaye nag antuwul ndax tey rek si suba lan daal di xam la woon ne Ousmane Sonko day def ab déclaration boobu léegi nag ñu ngi koy xaar mais daal antuwul xamu ko nag lan moo tax boobu déclaration amul lu si am ñu topp leen ko si biir xibaaru Rewmi TV kon dee leen wéy di abonné ngir na ngeen am lépp lu fi tukkee saa su ne fii la si xibaar Rewmi TV si YouTube Facebook WhatsApp ak